asalaamaaleykum madame le président maa ngi lay nuyu di nuyu monsieur le ministre di jiital ci nuyu bi ak char bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu tëwél di ko ñaanal kilifa diini ci réew mi yëpp. monsieur le ministre maa ngi lay nuyu tey damaa ñëwoon ci ay question rek ndax en 2019 bi président Macky Sall di toog dafa indaale woon benn programme bi mi ngi nekkoon tabax ay këru ndaw ñi mooy mission de la jeunesse ci 45 départements yëpp ndax boobu Kër Massar amagul boobu mi ngi coûté woon état Sénégal 45 milliards mu dugaloon ko ci banque bi ñuy wax BNDE te léegi seen transiment boobu nekk directeur général bi muy Abdoulaye Niane ngeen joxoon ko société bu ñuy wax Kenex mais depuis boobu ba léegi gis nañ ne benn kër moo ci pare muy kër gi nekk Kaolack te madame le maire ba léegi ñëw di la félicité mooy département Guinguinéo ñu ngi laaj yeneen kër yi fan la ci toll ndax programme bi da ngeen ko continué wul wa ilaa xaalis bi société bi ngeen ko jox fan la toll ci liggéey bi loolu muy question bu am importance. beneen bi ci toppaat tamit gis nañ ne Touba ñetti junni daara ña nga fa mooy 3000 daara alxuraan ña nga fa te xale yi ku ci mokk alxuraan ñaar yi lenn mooy sa métier mooy dawal sareet wala nga nekk ci gaara si di mandi wala ngay gens ndax amul benn formation boo xamante état de la ko accompagner pour nga am liggéey ñu ngi laaj ba xam ndawi Sénégal yi moom ndawi Touba yi dañ ci bokkul wala lu mu doon ndax gisuñ benn programme boo xamante ni état pare na pour accompagner gone yi mokk alxuraan gis nañ barki démb sax ministre éducation nationale bi mu fi ñëwee ministre Moustapha Ba ne yokk nañ ci budget éducation nationale 6 milliards pour accompagner ko daara yi ne 1 milliard 500 millions yi sax ceeb ngeen koy jënde pour subventionner ko daara yi ñu ngay laaj loolu sax xam naa suba lañ ci dellusiwaat mais daal li ñu gënoon tax a laaj tey question mooy ndax xëyu ndaw ñi moom awa ilaa jàppale ndaw yi nga xam ne ministre de la jeunesse moo ko def daara yi dañ ci bokkul wala nu mën a demee noonu ndax su ma nee la Touba 3000 daara ña nga fa màggalu Touba gi jàll ñetti junniy xale mokk nañ alxuraan ci biir Touba yoo xamante ni ku ci nekk tari déglu nañ la nga déglu nga tari kaamilu suñu borom bi te ñooñu ku ci pare du am dara looy liggéey wa ilaa du am dara ci luñ lay jàppale tey jii boo fekkee ni da ngaa xool calendrier yi nga xam ne gone yi topp géej gi dem li ci bokk ci doomu Touba kenn xamul nu mu toll Touba marché ambulant bi xasaalika na ko noonu kon jàpp naa ne ñi gën a soxla ndimbal bokk na ci ndawi Touba yi loolu nag aajo woon ab liggéey bu mat sëkk boo xamante ni doy na la sëkk mbubb ak tubay ka wër plateau télévision yi di saaga gor goo xamante ni moo la gën foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Je vous remercie, chers collègues. La parole est à l'honorable député Nafi Fofana. Honorable Fatoumata Dabo se prépare.